mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi la seen xibaar météo temps fort yi moom mën nañu wax ni tàngoor la tàngoor goo xam ni dinañu wéy di ko nemmeeku ci guddi tey jii waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg ci yenn goxu réew mi dañuy yem foofu rek woye animation satellite bi gis ni incha allah bu guddi jotee asamaan su xaw a am niir dañuy nemmeeku ci boori bët saalumu réew mi waaye bu ñuy jege boori Kédougou dinañu gis ni niir yi dinañu gën a takku incha allah ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar ak ngelaw goo xam ne dina ëppee gox yi féetee ci boori géej gi nar daanaka am doole tuuti ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar incha allah prévision guddi tey jii moom liñ ciy gis mu fës ci mooy température yi nga xam ne dinañu wéy di desee kawe ci gox yi féetee ci boori géej gi ndax dinañu gis ni ñaar fukki degré ak ñett la ñuy xaarandi ca Ziguinchor nar kaa am incha allah ca diggante Ndakaaru ak Mbuur dinañu am ñaar fukki degré ak ñett ca Thiès ca Fatick waaye tamit ca Kaolack ñaari fukki degré nag mooy température bi gën a néew bi ñuy xaarandi ci guddi gi te incha allah fële ca Louga lañ ko nar a nemmeekoo bu ñuy gën di dugg ci réew mi dinañu gis ni température yi dinañu xaw a yokku tuuti ñaari fukki degré ak juróom benn la ñuy xaarandi ca Kaffrine ak boori Kolda ca penk moom ñi fa nekk ab tàngoor lañ nar a fanaanoo ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar ak ay température yoo xam ne dinañu wéy di kawe nar a weesu fanweeri degré ndax fanweeri degré ak benn la ñuy xaarandi ca Matam incha allah waaye ca Bakel dinañu am lu tolloog fanweeri degré ak ñaar comme température minimale ci guddi tey ji ak asamaan soo xam ne dina am niir muur asamaan si yëpp sax nag daanaka diggante Tambacounda Bakel jàpp ba boori Kédougou buñ demee ba ëllëg incha allah ci digg bëccëg tàngoor lañ nar a nemmeeku ca boori penk réew mi xaw a laalaale sax benn pàcc digg réew mi ak bët gànnaar température yoo xam ne dinañu wéy di weesu ñeent fukki degré ak benn la ñuy xaarandi ca Kaffrine ca Kédougou tamit waaye ñeent fukki degré ak ñett dinañ ko am ca Tambacounda ak boori Podor ca bët gànnaar te ca penk moom dinañu dem sax ba am température yu nar a àgg ci ñeent fukki degré ak juróom comme ni ngeen koy gisee ca Matam ci digg réew mi tamit donte température yi àgguñu ca ñeent fukki degré dinañu wéy di nemmeeku tàngoor ak fanweeri degré ak juróom benn yu ñuy xaarandi ca Mbuur fanweeri degré ak juróom ñaar ca Fatick fanweeri degré ak juróom ñett incha allah ca boori Kaolack jàpp Diourbel Ndakaaru moom température bi gën a néew moo ko nar a am incha allah ëllëg ci digg bëccëg donte tàngoor gi dina fa desandi ak température bu nar a tolloog ñaari fukki degré ak juróom ñeent comme température maximale mbokk yi incha allah guddib tey ji jàpp ëllëg ci fajar dinañu nemmeeku ab peex gu xaw a sew ci gox yi féetee ca boori géej gi ànd ak tamit tàngoor goo xam ne dina desandi bu baax ca penk réew mi tamit incha allah ay niir yu xaw a takku lañ fa nar a nemmeeku diggante Bakel Tambacounda ba boori Kédougou ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar te ëllëg tamit ci digg bëccëg tàngoor gu xaw a jéggi dayoo tuuti ca boori Matam lañ nar a nemmeeku ak Bakel ak ay température yoo xam ne dinañu wéy di kawe ci gox yi nar a àgg ba fan ñeent fukki degré ak juróom lii moo newoon seen xibaar météo mbokk yi ñu leen ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaan jàmm wasalaam